asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen nuyu te di leen ziar tey ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi di Hikmatul Yawm ba tey ñu koy jëlee ci waxtaan yi nga xam ne doxoon diggante Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadir moom Serigne Touba ak Serigne Modou Rachid Ndiaye moom Serigne Mabandji Ndiaye mi nga xam ne lu bari ci jataayu Serigne Touba teewe woon na ko te ginnaaw bi suñ mbokk Serigne Abdoul Khadir ba majalis dajale ko ci ab téere yaxal ko ci mbindum wolof tudde ko kàddug Serigne Touba tey nag ñuy ñëw di wax ci wàllu tul buñ ko waxee mooy der bu dëgër der boo xam ne nii loo ci jam sax wala nga jëmale ko ci du dugg ndax dëgër gum dëgër. Serigne Mabandji Ndiaye nee na daa am bis ak suba teel lool Serigne Touba jóge ci jàkka ja xëy suñu ci daara ja bi mu agsee rek daal di nuyoo ne asalaamaaleykum bi nu déggee kàddu sëriñ bi dañoo tiit lool ndax fooguñu ko fa woon waxtu woowu sëriñ bi nenu mbaadu da ngeen di biddanti nu ne ko déedéet Mbàkke mu nenu ku bëgg wërsëg du ko def de te maa ngi fanaanoo njariñ lu baax lu ma leen bëgg a jox ñun ñëpp ñu ñëw wër sëriñ bi mu nenu na ngeen def bëgg ngeen tula nu ne ko waaw bëgg nañu ko de sëriñ bi nenu xam ngeen ko ndaw daana ko bëgg de mu daal di àgg suuf daal di ne damaa yor tul ju baax ju ma leen bëggoon a jox sëriñ Mabandji nee na bi sëriñ bi waxee lii dañoo jàppoon ne dañuy wax nu bind wala mu jox ñu lu mu bind waaye dafa daal di tomb ñetti tomb nenu bul yéene kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul def kenn lu bon soo ko defee lépp lu waay yéene mbaa mu wax la ko mbaa mu def la ko ca moom rek lay dellu tul ju baax a ngi noonu kon noonu la ko sëriñ bi jàngale. léegi nag ñu ñëw ci laajub ab tubaab ci ñetti mbir. ab tubaab mas naa ñëw njaareem ci sëriñ Touba bi mu ñëwee ànd ak ku koy tekkil wax ji ci wolof maanaam ànd ko bu interprète daal di wax sëriñ bi ne ko sama kilifa ga ca tugal mooy sama kilifa ga ca France moo ma yónni woon ci yow ngir ma laaj la ñetti laaj te laaj yi nag bëgguma cee dégg dara lu ma naqari ndax nee nañu ma ku mën a wax ab tubaab lu ko naqari nga. sëriñ Touba tontu ko ne ko doo ci dégg lu dul dëgg de. tubaab bi laaj ki koy tekkil ne ko lu sëriñ bi wax mu ne ko nee na doo ci dégg lu dul dëgg. tubaab bi ne ko kon de tàmbali naa naqari daal di ne ko laaj bu njëkk bi mooy ñaata taalibe nga am sëriñ Touba ne ko kuy jublu penku. tubaab bi ne ko xam naa ne képp kuy jublu penku ab jullit nga waaye ci biir jullit yi dafa am xaadir am tijaan am murit am yeneen man nag li ma bëgg a xam mooy ñi wommatu ñëw ci yow jox la seen bopp ñaata lañu. sëriñ Touba ne ko li tax ma ne la kuy jublu penku ku ne sama taalibe la mooy kuy jublu penku ku ne am na lu mu soxla ci boroomam di ko ñaan loolee muy ñaan yàlla nag bu ko ñaanul ci sunu barke du ca jot ba mukk. koo xam ne nag bu amee lu muy ñaan ci sa barke la ko amee kooku bu la ko waxee yaay sëriñam bu la ko waxul yaay sëriñam. tubaab bi ne ko boobu leer na jàpp naa ko. ñaareelu laaj bi mooy ñun dañoo jaar ak ay sëriñ fu bari ci teg leen ay natt ak ay tiis yu metti te fi nu jaar ak sëriñ soos rek jaar nañu ak yow fu ko gën a metti gën koo tiis waaye bi nu ko seetee ba ci biir tamit xam nañu ne noo nekkoon ci ak tooñ ñu bëggoon a xam nag ndax tooñ googu ñu la tooñ bis dina ñëw nga fay wala déet. sëriñ bi ne ko ndaw de kenn du ko laaj la muy liggéeyee suba danga koy laaj ka koy liggéeyloo. tubaab bi ne ko ku lay liggéeyloo sëriñ bi ne ko xanaa sunu borom bu ma nee fetalal tubaab yi loolu ngay ragal dina am waaye su ma santul ci yéen dara nag du ma def ci yéen dara. tubaab bi ne ko leer na daldi ne ko ñetteelu laaj bi mooy dañoo gis ne nun danoo jaay sunu deret jënde ko réew mi maanaam daal bi ñu ñëw ci réew mi rey nañoo lu ne def nañ ko ba yilif réew mi loolu la bëgg a wax mu ne ko ñetteelu laaj bi mooy
dañoo gis ne nun dañoo jaay sunu deret jënde ko réew mi moo tax ñu gàll nit ñi ay galak maanaam ñu gàll nit ñi ay galak mooy ñu waral ci ñoom ay impôt biñ jëndee réew mi nag dañoo wut ay impôt di ko teg nit ñi ñu koy fay nga xam ne ci la ñuy natte ngir xam ba xam waa réew mi nangu nañu yilif gi ñu leen yilif ak moomeel gi ñu leen moom te lim bu tuuti lañu ko def waaye gis nañu ne bala ñu cee jot dinañu ci daj ay coono yu bari yow nag ñu gis ne ren yaa ngi doon laaj taalibe yi ku ne nit ak juróom-ñett mooy 140 francs yi sëriñ bi sasoon murit bu nekk ci liggéeyu jumaay Njaareem kon tubaab bi ne ko yow nag ñu gis ne ren yaa ngi doon laaj taalibe yi ku ne nit ak juróom-ñett te nun li ñu doon laaj matul sax ñetti dërëm matul 3 francs te bi nga laajee ñoom ñëpp dañoo joxe ba nga mujj ne ku joxewul woon jëratul muy joxe ndax lim bi mat na loolu nag jaaxal nañu noo def ba am ko Sëriñ Tuubaa ne ko loolu de li ko def mooy da ngeen a moom jëmm yi man ma moom xol yi tubaab bi ne ko loolu de dese naa leer ci man sëriñ bi ne ko gis nga njaareem gii ay taax la tubaab bi ne ko waaw sëriñ bi ne ko te du taax yépp duy nañu leen ba ñu fees tubaab bi ne ko waaw sëriñ bi ne ko yéena moom xotti taax yi man ma moom li ci biir tubaab bi ne ko kon de yow yaanu gën loo moom sëriñ bi ne ko fuuf kon loolu moo nekkoon seen yóbbalu bis bi ngeen ànd ceeg seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor